astol mi indi engrais araw yi ak engrais pëndëx yi baax ci gàncax gi agrofarm mi indi produit yi aar gàncax gi ñoo leen di may waar wi ak Maimouna bi am fii ci seen chaîne Mas Agri. Maimouna na nga def. waaw Mouhamed ça va maa ngi fi. gëj nañ gisee. waaw da fi raar nag da ngay daw temps yi. liggéey bi la mais soble bi actuellement mi ngi ci toll ci ñaata weer. waaw soble bi pratiquement mu ngi si 2 mois presque 2 mois waaw. ban jafe-jafe nga fi am ci diggante bi. waa jafe-jafe yi moom bëriwul mais temps yi dama remarqué yenn côté si tool bi dafa am ay xob yuy jaune côté boobu noonu. loolu jaune nag maladie fongique de est-ce que du maladie fongique. waa peut-être mën na nekk maladie fongique mais li tax xawma tiit trop buddi nañ ren bi mais amul benn problème. ok ci racine rouge tamit kon xob bi daal moo gën a waaw nekk jafe-jafe bi. waaw xob bi moo gën a nekk jafe-jafe waaw. actuellement ci diggante bi commencé woon ngeen ko traité wala noo leen ko. waaw biñ ko gisee tag def nañ ci Fongimax bi moom. waaw fongicide. d'accord léegi à part loolu moom amaatoo rek ci beneen jafe-jafe. non à part loolu moom bon amaatuñ fi ay jafe-jafe sauf am na yenn xawma ay jaar la xawma yuy gas suñu fii. d'accord yooyu moom waaw. ok léegi ci irrigation bi. nu mu demee noo koy gérer tàngaay bi jamono yi. waa temps yi moom xaw na tàng moo tax mais bon suñu système bu ñu def ni laser spray bi daf ñu siy gën a jàppale parce que dafay indi benn climat de fraîcheur pour plante yi duñu stressé trop. d'accord su ma ñëwee ci fertilisation bi. ci diggante bi waxtaan noonu ak sunu partenaire di Astol. ba ñu am duñ la jox ci engrais est-ce que mën nga ñu leeral lan la Astol def ci jamono. waa Astol franchement jàppale nañu bu baax a baax jox nañu engrais bu bëri indi nañu urée indi nañu triple 10 indi nañu 10 10 20 ak engrais foliaire yi lu si mel ni ay mixamine ak nutrigofol bi ak aminolif bi waa. kon actuellement sa programme nan ngeen ko tëralee. waa déjà def nañ épandage triple 10 bi ci benn partie tool bi. waaw côté bi yëpp def nañ ko si léegi parce que tool bi dañ ko diviser en 3 parties fee fii ak fii si 2 parties def nañ ko si après fii nii lañ bàyyi nii fii 10 10 20 bi waaw lañ siy def. d'accord ci diggante bi gis nga changement bu commencé am ci gàncax gi wala ba léegi résultat bi feeñagul. si commencé na am changement bu baax donte biñ defee engrais bi ak léegi si 1 semaine lay toll. mais boo gisee déjà fii nii côté bii nii defagul 1 mois de repiquage te gis nga nu mu mel. voilà affaire bi ñëw na bu baax par rapport ak fii tamit fii pratiquement moo def ay 2 mois mais. fii nag moom dafa mel ni na nga ko faral. fii ba. moom gis na fii bu doy bu saf-saf. ci toll moom. moo ngi noonu mais baax na ba tey parce que comparatif lay doon. waaw non Mouhamed fumier bi moo xaw a yéex rek gars yi dañ leen di commandé ñuy kii mais gis nga tey bi nga ñëwee gis nga beneen côté bi ñu ngi ko doon àggali di ko fumier. kon fumier actuellement yéen fan ngeen ko doon jëlee. waaw fumier bi dañ koy commandé booy dekk si koñ bi moo ñoo ñuy fournir wala am na kenn ku am otom di def tour poulailler yi mais comme campagne lañ nekk ñu bëri dañ koy soxlandoo du coup dafay jafe pour ñu am ko. d'accord léegi kon nan ngay organiser ak léegi pour engrais foliaire yi xam nañ ni sa gàncax gi mi ngi toll ci benn weer ak yooyu. waaw ban engrais foliaire lay indi jamono yi. waaw aminolif 510 ak 680 laay alterner nag waaw boole si mixamine bi. d'accord ñun xam nañ ni 510 day dox ci xob. waaw 680 di dox ci reen bi. waaw kon looloo waral nga def choix boobu noonu actuellement pour garab bi taxaw wala dafa am leneen réew looy liggéey looy wut jamono yi ci gàncax gi. waaw loolu dafay permettre mu am feuillage ren bi tamit
comme ni nga ko waxee rek day jouer bu baax ci ren bi te ren bi moo ëpp importance ci gàncax bi sax du coup ñaari bu combiné moom da ngay am lu baax. d'accord au-delà léegi sa campagne soble bi est-ce que commencé nga xalaat ci commercialisation beeg stratégie bi nga bëgg indi. waa parce que d'ailleurs sax am na kenn ku ma war a recevoir kooku moo njëkk a testé fii takaay bi mooy variété bii nii may def léegi su ñëwee dinañ ci waxtaan nan laay def ba commercialiser ko parce que bii moom xanaa warta bokk ak yeneen qualité yi yow mii sax dag ma siy jàppale Mouhamed. baax na léegi waa chaîne bi ñoom dinañ la suivre dinañ xam exactement yëf yi fu mu toll incha allah. waaw jërëjëf merci Mouhamed.